nomination de Idrissa Seck au Conseil économique. Alors Bassirou Diomaye, sa première lecture ci deux choses, la nomination de Idrissa Seck au Conseil économique, social et environnemental ak la composition de ce gouvernement bi nga xam ne dañoo yaakaaroon ne ngir faj jàmbatu askan bi la. Maïmouna jërëjëf maa ngi lay nuyu ak ñi nga bokkal plateau bi di nuyu sénégalais yëpp ñuy seetaan di leen jaale bu baax ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi jël mbëkk mi di dee ay téeméer te doon loxo yoo xamante ne moom la réew mi waroon yaakaar tey pour ñu tabax réew mi muy wane ne rek Macky Sall bi mu ñëwee 2012 ba 2020 def na juróom-ñetti at yoo xam ne buñ ko xaymaa ci mbëkk mi nga xamante ne moo fi nekk yaakaar sax waxatuma la liggéey mënu ko jox ndaw ñi. ab gouvernement nag bu tolloo foofu mënatuñoo xaar ci moom quel que soit attelage bu ñu def pour fii li ko desee mu bàyyi réew mi am leneen lu mu defi ndax mooy madame bu mujje mu am lu mu fi réglé ci diggante bi. bu nekkoon rek problème mu ministre la ñu mën a wax waaye problème bi ndeyu mbili gi la ci boppam muy Macky Sall. damay fàttali rek ne amoon nañ ministre du pétrole et de l'énergie bu baax a baax ci Sénégal ñu tuddee ko Thierno Alassane Sall. bi ñu demee war a signer contrat bi nga xamante ne moo nekkoon ci bloc Sangomar intérêt Sénégal la fa taxawoo woon ñu dàqee ko foofu jël bloc bi jox ko Total parce que loolu la Macky Sall bëggoon def kon problème bi kat du ministre yi mais ki jiite ministre yi la. remaniement bii nga xamante ne nag am na foog naa ne sénégalais yi am na lu bari loo xamante ne leer na ci seen bët. yàggul dara jaar naa sa plateau nga may wax da ngeen di attaquer opposition yi waaye ñun attaqué wuñu kenn mais sénégalais yi ñoom ñëpp ñun lu ñu xam xamuñu ko ñun lu ñu yëg ñoom yëguñu ko ndax ay weer a ngi nii xamoon nañu ne waxtaan am na ci diggante Macky Sall ak ay membre opposition bi ñun ñii ci suñu bopp bi élection yi weesoo ba léegi Macky Sall yónnee waat ci ñun pour ñu dem waxtaan ak moom ñun ñoo bañ. ndax dañuy jàpp ne réew mi waruñu ko di waxtaanee pour pàccoo ko ku nekk xool poste boo xamante ne fa ngay toog ñu fàtte jafe-jafe sénégalais yi ak li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñi ñu fal. gouvernement bi nag miracle du ci am parce que ñoom ñëpp volonté ak politique président Macky Sall la ñuy doxal te Macky Sall bu fas yéene woon changé kon changé na bu yàgg. waaye lu ñu gis mooy Macky mi ñu jotoon am sax ci diggante 2012 ak 2013 Macky Sall moomu ñàkk nañ ko bu yàgg mu am politicien bu feeñ suñu kanam xalaatul dara lu dul nu muy toogee ci nguur gi ci nu mu gën a yàgge kon gouvernement bi désespoir bi fi nekk ndaw ñi di dem di dee mbas mi nekk fi sonal ñëpp yàggul dara mu am ba léegi ñoo xamante ne ñu ngi ci ndox mi te ba léegi ñu koy miim di wax ne ñoom du problème emploi moo tax ndaw yi di dem di wax ne ñii di dem dañu leen di war a tëj fàtte ne ku ragalul dee ragalul ñu tëj ko kaso foog naa ne kon gouvernement bi ci boppam moo xamul fu mu dem. li ci gën a bette nag mooy bu fekkoon ne mbas mi moo leen tax a jóg kon nii tey conseil économique et social duñ fa jël nit sax di ko fa yóbbu dañ koy tas. analyste politique yëpp yu sérieux ak programme politique yi ñu présenté sénégalais yi ci campagne électorale bi weesu yi ci sérieux yëpp objectif dañu d'accord ci ne am nañu ay institutions budgétivores yu amul benn njëriñ. conseil économique social environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales ñoom ñaar bu ñu leen tasoon rek ñu bëgg a def économie bu ëpp 8 milliards. 8 milliards yooyu bëri na lu mu mën ci dimbali ndaw ñi ñu am liggéey waaye ku ñëw wax ne da ngay régler problème mu sénégalais yi moo tax nga dugg ci gouvernement bi quel que soit poste boo ci occupé nga dem toog ci poste boo xamante ne yow bu ñu la di nga waxoon na bu ñu la falee da nga koy dindi ndax amul njëriñ boo waxee ne sénégalais yi nga fa teewal da ngay wax lu la neex da nga bëgg a bokk ci li Macky Sall doon woowee gâteau
te loolu dafa rusul ci Sénégal gu ñu toll nii tey. waaw Bassirou Diomaye yaa ngi effleurer la question du conseil économique social et environnemental. Peut-être que déglu nga adresse u Idrissa Seck bi tout à l'heure moom nee na au lieu d'être dans une ligne oppositionnelle dure il a choisi d'être aux côtés du président de la République pour relever les défis de l'heure yow ban jàngat nga am ci taxawaayam boobu. bon xam nga dafa am loo xamante ne dafa yenuwul maana déjà moom ci programme am te loolu bokkoon nañu ko ak moom ci programme dañu waxoon ne conseil économique et social dañ koy supprimer te li taxoon ñoom comme ñun jàppoon na te dañ ko war a supprimer mooy dafa amul woon njëriñ pour Sénégal nit nag bu toogee ci place boo xamante ne amalul réew mi njëriñ mënu fa amal réew mi njëriñ boppam la fay amalee njëriñ c'est aussi simple que ça bi ci tegu mooy mënul wax ni que Macky Sall lu mu mën bëriwul formule bi mooy Macky Sall peu mu nar a dem di wéyee ci ndigalu Macky Sall ak ci Macky Sall lu mu wax mu feelu ko mu dem aggraver la charge de l'État parce que tey lu gënoon simple tey mooy ñu supprimer conseil économique social environnemental pour dugg ci efficacité yu résilience économique ak relance économique bi ñuy wax moom ak HCCT mais moom ci boppam ndekete lu muy waxtaan yépp kon lu mu jur mooy li nga xamante ne moom ci boppam waxoon na ne amul njëriñ ne bu ñëwee daf koy dindi nañ ko dencal defaral ko fa salaire boo xamante ne moo andi woon problème yépp yu ñu doon wax ci faux décret conseil économique social environnemental yu ñu doon wax yépp leer na ne moom moo taxoon ñu koy def kon kooku suppression bu mu doon wax di doon wax lu ko neex rek waaye Sénégal taxu ko jóg tey. alors Bassirou léegi allez-y dafa am loo xamante ne leer na ci mooy waxoon nañu ne chef de l'opposition ak statut de l'opposition et de son chef est-ce que tey yenoon na maanaa bu nekkoon ne waxtaan googu antal nañu ko que chef de l'opposition dem dugg ci biir gouvernement bi ndax mbas mi am na ñu mu gën a sonal ci réew ci àdduna États-Unis gii nekk ci élection tey bokk nañ ci est-ce que ñoom wax nañu ne nañ pousse élection yi sax waxuñu ko est-ce que wax nañu ne nañ d'accord ci lépp waxuñu ko gouvernement dafa nekk di gouverner opposition nekk fa di opposé wu parce que schéma wu problème am na moo taxoon entre 2008 bi Macky Sall génnee PDS ak 2012 bi mu faloo mu dem waxe yi Sénégalais yi ne leen doxul fal leen ma kon ñun ñu nekk ci opposition fekkee ne ñun gëm nañu lu ñuy wax lu ñu war mooy dem waxtaan yi Sénégalais yi ne leen lii doxul te du combine yi moo koy doxal waaye képp ku dem dugg ji foog na yow ko yaa yore solution miracle te amoo looy dogal à partir du conseil économique social environnemental bi nga jàpp ne mooy fi nga war a changer dara wala nga apporter dara amoo fa benn pouvoir sa ministres yi ils vont dérouler la politique définie par le gouvernement directement Macky Sall mi nga xam te ne sax tey amatul premier ministre kon foog naa ne yow sa xel ngay foowe waaye naxuloo Sénégalais yi. alors la conséquence Bassirou Diomaye mooy ne tey tàmbali ngeen wéet ci opposition bi am na sax analyste yu tàmbali di naan dañoo baliser carrément le chemin pour ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waaye tamit ñu bañ a injuste rek vis-à-vis de quelqu'un comme Karim Wade dont le parti reste dans l'opposition et de quelqu'un comme Khalifa Ababacar Sall mais yéen waa Pastef boobaak léegi yéen la woon ak réew mi la waaye tey ji tey dafa mel ni yéen a nekk ci ligne d'opposition pure et dure vis-à-vis du régime de Macky Sall ndax am nga yaakaar ci lii ne dina leen jural plus de sympathie ñi nga xam ne amoon nañu yaakaaru changement à la tête du pays ndax dinañu ñëw rejoindre seeni rang. xam nga Maïmouna ñun Pastef dañoo juddu ci wéetaay juddu ci ñu di ñu xeex te teewul ba léegi yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko mu ngi ñuy yëkkati ba léegi ñu ko ci sant bu baax di ko sante sénégalais yi nga xamante ne ci ñoom la ko awale
ñun mosuñu définir suñu posture en conséquence d'aucune autre posture boo xam ne benn leader politique jël na ko que mu nekk opposition wala pouvoir ñun dañoo judd wax sénégalais yi ne li fi nekk du problème mu Macky Sall du problème mu keneen problème mu système la wax leen ne système bi mooy Macky Sall mën na xeex Idrissa Seck xeex ju ne Macky Sall mën na dem tëj beneen leader politique waaye bu demee ba ñu toogaat seen biir lu ñu xastante lu ñu ŋañante lu ñu attaqué wante mën nañu toogaat baalante lépp waxtaanaat lépp seen diggante lépp loo xamante ne seen intérêt bopp rek lay nekk du nekk intérêt askan wi ñu dal di toog ne toogaat seen ceeb ba mu tooy ñu toog di ko lekk ñoom kese leneen amu fi. léegi ñun constance moo ñu may li nga xamante ne moom lañu am ci politique te bi Pastef juddoo dama wax sama benn rakk ne ko bu fekkee ne rek cohérence ak constance mooy maye dara ci politique Sénégal président Ousmane Sonko amul lu mu mënut a am biir Sénégal parce que mbiru boppam daf ko taxut a jóg te da di nitu gëm-gëm goo xam ne lu muy wax sénégalais yi tey même bu ci dee juum sax njuumte gi da doon njuumte de bonne foi mais leneen lalu ko lu dul bëggal sénégalais jàmm bëgg Sénégal jóg taxaw ni yeneen réew yi nga xamante ne ci àdduna yi ni ngi dox ci seen ñaari tànk yi ñi fa dëkk am teraanga joo xamante ne yàlla wërsëgal na leen ko ñu di ci bénéficier bu baax a baax donc posture bi nag képp koo xamante ne fekkante nañu ci dinañ ci jàppalante ndax bi nit ñi nekkee 8 personnes presque 14 personnes di bind ay statut dem nekk assemblée générale 34 personnes nekkul woon ne seen bopp rek lañ ci yaakaaroon waaye dañu amoon conviction boobu ne que bëri na sénégalais yuy xalaatee ni ñun bëri na sénégalais yoo xamante ne lu ñu gëm la ñu gëm lu ñu bëgg Sénégal lu ko raw la ñu ko bëggee te xëy na sax yàgg nañ xeex boobu Pastef judoogul politiquement sénégalais yooyu la ñuy woo quel que soit bord politique bu ñu bokk ñu xam ne que seen ambition pour Sénégal mënul wekku ci kenn nit koo xamante ne intérêt boppam lay gérer ñu booloo ak formation politique yu mel ni Pastef ñu taxawaay bi nga xamante ne